asalaamaaleykum ami internet STV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñëwaat tey fii ci Kër Massar ñëw seet si fii sang bi di sëñ Khadim Faye borom jaaxle yi muy soldaaro borom diwaan ñu seet si ko tey ngir si ay cant annuel yu muy amal at bu ne tey nag mu koy door a door mu doon ci première édition bi ñu war a waxtaan ak jëwriñ bi di sëñ Modou Bousso Faye war a waxtaan ak moom ci programme yi war a waxtaan ak moom ci bés yi sëñ Modou Bousso ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. ñu ngi lay fay yaram di la fay di fay équipe bi nga àndal yëpp di la nuyu bu baax a baax di rafetlu bu baax seen liggéey ndax nekk ngeen site boo xamante ne nii mboolem li ngeen di liggéey askan bi ñu ngi koy rafetlu muy liggéey bu rafet bu am solo ñu ngi nuyu bu baax a baax mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy topp di leen siyaar bu baax ci taxawaay beeg bis bi nga xam ne ànd ngeen ko ak ñun. di nuyu bu baax kilifa liggéey bi di suñu sëriñ di suñu lépp di sëriñ Khadim Faye borom jagle yi soldaaro borom diwaan si la jërëjëf. jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay delloo sa wàccuwaay ñu bëgg a dugg ak yow ci programme bés bi mu doon delloo njukkal Cheikh Mapaté Sylla lu waral delloo njukkal Cheikh Mapaté boobu. ok jërëjëf laaj nga laaj bu am solo laaj boo xam ne bokk na ci laaj yi ma gën a sa war a tontu. mooy bis bi nga xam ne sëñ Khadim Faye borom jagle yi mi ngi koy taxaw di ci delloo njukkal Cheikh Mapaté Sylla borom diwaan. tey muy koo xamante ne ni dañ naan ñu baree bari ci réew mi dañu koo réeree. wala sax buñ ko réerewut dañ koo xamul wala ñu ngi koy dégg te war koo xam waaye ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoonu murit te yoroo ci keppaaru mag ñi wala ñu xam dëgg-dëgg taarixu yoonu murit xam nañ bu baax Cheikh Mapaté Sylla borom diiwaan muy koo xam ne dafa bokk ci seexi Sëñ Tuubaa yi liggéeyal borom Tuubaa ba am ngërëmam liggéeyal maam Cerno Ibrahima Faati ba am ngërëmam kooku mooy Cheikh Mapaté Sylla borom diiwaan mu am lu jafe loo xam ne mën nañ ne moom moo ko am ak Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ndax ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ne ñoo liggéey Sëñ Tuubaa ba làq seen ngërëm Sëñ Mapaté dina leen am ngeen sama ngërëm de làq ngeen sama ngërëm saayir wa baatinan waaye Mapaté Sylla yaag Aliou Diouf Lambaye dama leen a bëgg a booleeg maam Cerno borom daaru ngeen nekk ay jëwrinam liggéeyal ko waaye noonu lañ fa saxee moom ak Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ba Sëñ Mapaté làqaan ngërëmal maam Cerno mu nekkoon loxo ndijooru maam Cerno ni Cheikh Ibrahima Fall nekkee woon loxo ndijooru Sëñ Tuubaa ci mbooleem taalibe yi noonu la Cheikh Mapaté Sylla nekkee woon jëwrin ci mbooleem seex yi nga xam ne ñoo toppoon borom daaru kooku mooy Cheikh Mapaté naa buñ ci gënee dugg dañ leeral gën a kan mooy Cheikh Mapaté moo waral delloo njukkal gi waaw moo ko waral ndax sëñ Khadim Faye borom jagle yi moom léppam Sëñ Mapaté la ndax ci la jébbalu ci la ay waajuram ak ay maamam yëpp ànduloon liggéey ak ñoom ndax maamam ji nga xam ne moo jur baayam moom Sëñ Mapaté ñoo àndoon daan liggéey mu nekk jëwrinam nekk léppam ñu jege woo lool nag ci jëf waaye jege lool ci ak mbokk nga xam ne mu seexal maamam bàyyeem itam ñëw Serigne Gora Faye mi nga xam ne da koy rendre hommage ci bis bi ànd ak waa kër Sëñ Mapaté yëpp dalee ko ci sëñ Ousseynou Sylla ak sëñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye ñi nga xam ne mooy xalifa bi ñoom ñëpp mu làq seen ngërëm kon moom deretam ak jëfam yëpp ak i mbokkam yëpp dañoo nekk waa kër Sëñ Mapaté Sylla looloo waral mu koy delloo njukkal ci bis bi di ko ci sant ginnaaw bi mu santee Sëñ Tuubaa ak Seera Faal bu baax. macha allah ñu gis tamit ngeen ci rendre hommage ku ci mel ni sëñ Fallou Sylla diwaan ak Baye Gora Faye diwaan ak sëñ Amsatou Gueye diwaan ak sëriñ Massirou Sylla sëñ Bassirou Sylla ngeen leen ci delloo ngeen leen ci rendre hommage. waaw kay ki nga xam ne mooy Baye Gora Faye kooku mooy wayjuru Sëriñ Khadim Faye borom jagle yi moom moo ko meññi ci deret mooy baayam moom nag dafa nekkoon koo xam ne Sëriñ Fallou Sylla moom nga tudd ñu koy rendre hommage moo nekkoon sëriñam foofu dama ci wax taarix bu ndaw ndax ñoom ñaar mooy waajuram bu góor waajuram bu góor waaw kooku ki ci des mu koy rendre waale hommage ci bis bi muy Sëriñ Fallou Sylla diiwaan ñoom ñaar sëriñ ak taalibe la muy Baye Gora Faye mi bàyyi Sëriñ Khadim Faye borom jagle yi Sëriñ Fallou Sylla moo nekkoon sëriñam moom mu ci rendre hommage muy diggante boo xam ne ñoom ñaari mag yooyu seen ñaari baay noonu lañ àndee woon ndax Sëñ Khadim Faye ñoo bokk ndey ak baay sama baay daf daan wax naan Baye Gora Faye moomu ne Sëñ Fallou Mbacke moo téye ci seen loxo ñoom ñaar daal di leen di boole ne nuyoo leen ñu téye ñu bañ nuyoo mu daal di jël loxoom gën a dëgëral seen nuyoo daal di ne seen ñaari loxo yi ni mu leen boolee na dëgër bu baax ngeen ànd te xam ne seen ñaar bu ngeen àndee yéen ñaar du ngeen ko réccu daal di ne Sëñ Fallou yow de sama turandoo nga maa la yar maa la defar jox la Sëñ Abdou Lahat lépp lu nekk ci yow maa ko def soo jàppee góora mi doo ko réccu daal di waxaa sama baay góora daal di ne ko Sëñ Fallou mii lépp lu mat a am ak lu nekk ci moom def naa ko ci soo ko jàppee yow doo ko réccu loolu moo waroon seen ànd ñoom ñaar ñuy ànd di liggéey Sëñ Tuubaa
ba ni fi sëñ Fallou jógee ñu ànd liggéey sëñ Modou Bousso loolu la waral sama baay Góora Fay moom tuddee ma sëñ Modou Bousso Dieng borom xayra mu ñëw tuddee ma boppam yar ma nekkoon daaraam Sam Yebal loolu moo ko sabab waaye ñoom ñaar ñu muy rendre hommage ci bis bi muy ñaar ñi nga njëkk a tudd loolu moo waral rendre hommage gi ci tënk Baye Amsatou Gueye ak Serigne Bassirou Sylla waaw Baye Amsatou Gueye di maam ci Serigne Khadim Faye borom jagle yi ndax Baye Amsatou Gueye moomu Serigne Mabé Gueye Ngàcc seexub Sëñ Tuubaa la moo ko jur Serigne Mabé Gueye Ngàcc nag moo jur ba tey Serigne Mbaye Gueye mi nga xam ne moo jur way jur wu jigéenu Serigne Khadim Faye ñu koy wax Soxna Mati Gueye kon moom maam la ci moom ci waa kër Ndey moom la ci rendre hommage ndax dafa génn àdduna daaw mu nekkoon koo xam ne jàmbaar la ci yoonu murit bokk ci waa kër Serigne Modou Moustapha mi nga xam ne mooy taaw Sëñ Tuubaa ndax moom Sëñ Amsatou Gueye mi magam Serigne Mbacke Gueye mi ngi dund yàlla na fi yàggaloo te ànd ak wér mbooleem seexi Sëñ Tuubaa yi nekk Daaru Xudoos aju ci nga xam ne téeméeri seex yu teg la moom magam moo leen jiite mooy seen jëwriñ di liggéey boo xam ne depuis sëñ Cheikh Gaynde Fatma ba ci sëñ Mbacke Mohamed moo leen jiite nekk seen jëwriñ moom nag rakkam moo nekkoon jëwriñam nekk koo xam ne mboolem yoonu murit xam nañ ko moom la ci rendre hommage di ko ci ñaanal bu baax a baax Serigne Bassirou Sylla moom it doomi suñu Paati Sylla la mi nga xam ne moom lay njukkalee bis bi moom ca mag ña la suñu borom dafa def daaw la génn àdduna waaye mu nekkoon wëllëreem Sëñ Khadim Faye borom jagle yi di ku baax di koo xamante ne nii wóolëreem la ba pare di wóoraleew baayam moom la ci rendre hommage ndax bis bi mooy ne ma la waxee rek lépp borom diwaan la moo tax bis bi saf sàpp ak Baye Fall sax sàpp ak waa kër Sëñ Paati Sylla borom diwaan macha allah jëriñ programme bés bi tay la ak suba programme bi nan lay tëddee bis bi dafa nekk 48 heures bis bu njëkk bi ñu ciy sant maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ne nii suñu ko waxee rek lépp lu am murid di def da nga ko cee war a jiital ndax bañ moo ne moom kenn ku ne xam na ne mooy baabul muridiina wal muridaati lépp lu am ci yoon muy góor muy jigéen tàmbali baak yegguwaay gi yëpp ci Cheikh Rafal la yem ca lay tàmbalee itam moo tax bis bu njëkk bi ñu jagleel ko kullu Baye Fall moo tax nga gis ba nga fi ñëwee ba léegi Baye Fall di yëngu Baye Fall yi nekk Touba ak Dakar yëpp Baye Fall yi moom da nga may yóbbu ci ñoom léegi ñu am incha allah waaw nga am noo def ak ñoom waa kër sëñ Bassirou Fall alxuraan ak waa kër sëñ Mbacke Fall ak waa kër sëñ Amdi Modou Mbenda ndax sëñ Xaadim dafa bokk ci Baye Fall gi ndax waa kër sëñ Modou Mbenda Fall dafa am cër bu rëy rëy ndax baayam rakkam bu jigéen bu mbokkal ndey ak baay da koo jëloon may ko sëñ Modou Mbenda Fall mi nga xamante ne nii sëñ Modou Mbenda mi nga xam ne moo jur xalifa général di Baye Fall waaw macha allah waaw am na rakkam joo xamante ne nii ñoo bokk benn baay kon itam ndigal loolu itam ak Baye Fall gi mu bokk moo gën a sabab loolu bis bi tey jii programme bi dañ koy tàmbalee ci sikkar turu yàlla muy Sam Fall goo xamante ne nii mboolem kullu képp koo xam da nga tudd turu yàlla bi ñu ngi la ciy woo sëñ Cheikh Ndoye Baye Fall mi nga xam ne sëñ Cheikh Ndoye Baye Fall mi nga xam ne képp koy sikkar turu yàlla moo ci sa jëwriñ moom moo koy jiite ànd ko ak waa académie Sikurula bi nga xam ne mbooleem ñiy sikkar Sam Fall ci Ndakaaru ñoo ci sa jëwriñ mbooleem tuddkat yàlla yi maa ngi jégalu baax mbooleem tuddkat yàlla yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru muy waa académie Sikurula ak Baye Cheikh Ndoye jëwriñ Sam Fall bi nga xam ne mbooleem koy Sam Fall ci waa Kër Rafal rek moo ci sa jëwriñ ñoo koy amee fii ci Kër Massar muy tàmbali 20h ba minuit incha allah rabbi su loolu noppee kalaamu Sikurula kalaamu 22 parcelles nga xam ne jàmbaar la lool ci cant ci turu yàlla sant Sëñ Tuubaa ak Seex Rafal macha allah moom moo koy amal ba fajar incha allah ak waa daara ji incha allah ci tënk macha allah programme suba bi gi bu ñu xëyee incha allahu rabbi danañu tàmbali li nga xam ne moo gënoon a ñor borom Tuubaa mooy alxuraanul karim ndax léppam alxuraan la ni mu ko waxee yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi alxuraan moo di soppeem moo di xaritam moo di wéeru waayam moo di wéttalem ci lañ koy tàmbalee ubbee ko ci alxuraan lu jiitu loolu nag jàng nañ li mu alxuraan yu bari ndax jàng nañ lu tolloog 66 kaamil di turu ñu adat ko mu tolloog turu yàlla bi nga xam ne mooy allahu ñu jàng 66 kaamil di ko tëjee nag insha allahu bu subaa ci yenn kaamil yoo xam ne dañ ko tëjee ubbee ko xasida jàng ay limi xasida yoo xam ne dana wuute lool te bari ci kàttanu yàlla bu loolu jàllee ci bernde yi nga xam ne yoonu murid moom bernde la baaxoo mooy li nga xam ne suñu borom dafa wax ne jox benn jullit bu xiif mu lekk rek moo gën tabax junniy juma loolu moo tax ñu fas yéene koo fësalee ci bernde bu loolu jàllee nag ci guddi gi insha allahu rabbi dañuy wéyal njàngum xasida mi ànd ak jàngkat yi nga xam ne ñoo nekk Touba ak Ndakaaru ku ci mel ni Serigne Mouride Diouf Serigne Talla Seen xasida ak Serigne Ndiasse Diouf
ak ñi nga xamante ne ni ñooy jàngkat yi nekk Ndakaaru ak Touba ku ci mel ni itam Serigne Xaasimu Daa moom Baye Serigne Abdou Karim Mbacke moom Serigne Fallou moom it dana ci am bis bu yaatu boo xam ne heure bu yaatu ci sikar si ak Serigne Papa Afia moom Serigne Afia Mbacke moom Serigne Fallou bu loolu jàllee dinañ fa amal waxtaan woo xam ne mag ñi nga xam ne ñoo toppoon borom Touba seenu njaboot muy sëñ Cheikh Fat Silla Ndiaye di xalifa sëñ Paate Silla ak mboolem mag ñi nga xamante ne ñoo aju ci sëñ Touba ci Cheikh Paate Silla danañ fi amal cérémonie boo xam ne danañ waxtaanee kan mooy Cheikh Paate Silla borom diiwaan sëñ Modou Kara Silla diiwaan itam mi nga xamante ne nii mooy porte-parole mboolem waa kër borom daaru moom mooy amal waxtaan wi ndax moom lañ tuddee bis bi bu loolu jàllee itam Serigne Khadim Faye borom jagle yi incha allah dana fa jël kàddu xamal liggéey bi itam ndigal li mu ci am ndax moom nekkul koo xamante ne ni day làmbatu li muy def ndax dafa cee am ndigal ci ay maam am ci ay ndigal ci ay baayam ndax boo bokkee foo xamante ne nii dañoo seexal say maam nga am mbooloo moo xam ne dañ laa yaakaar da ngaa war a tegu ci njub te loolu rek la mbooloo mi yëpp maase ci lañ tënku bu ñu amalee loolu incha allahu rabi ba noppi liggéey bi danañu ko wéyal noonu ba fajar incha allah waaye mu tëb loo xam ne tam lu am solo la waa Kër Massar sàkku ko muy karawaan boo xam ne dana ko tàmbali tey jii ci àjjuma ji incha allah sant sëñ Touba karawaan boo xam ne dañuy jóge fii Alaaji Paate dox wër Kër Massar gépp di tudd tur yàlla di sant sëñ Touba ba timis incha allah ñibbi si waat loolu xam naa dinañ ci ànd ak yéen bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di nuyu kullu ku nekk ci daayira bi di nuyu sëñ Xaadim Fay borom jagle yi di leen sant yéen ñi ñëw taxaw di def liggéey bu rafet bi yéen it waañ wi nag ñoo ngi ci tey ba suba bañuñu ci dara ndax sëñ Xaadim Fay ñu ko jaral ndax ni mu soppee suñu doom yi ni mu soppee xale yi koñ bi li mu def ci koñ bi musu fee am guleet si moom kon ñun moom lu mu ñu woo rek dinañu ci taxaw bu soobee yàlla kontaan nañu torop nag ndax lii musu fee am guleet ci moom kon fu mu ñu woo rek ñun dinañu dem ba mu jeex ñun dañoo wàcc suñuy lal tëj suñuy kër ndax sëñ Xaadim Fay borom jagle yi waaw bés bi nag tey bañuñ ci dara yal nañu yàlla fal cat nag ba ñu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf batterie minute
waa mi internet STV ñu ñëwaat tey ba léegi si cant sëñ Khadim Faye ñu ñëwaat fii ci Kër Massar amaloon caravane bu ñu doon dox diggante wëraat Kër Massar yëpp sëñ Khadim ginnaaw bu ñu la nuyoo di la jox sa wàccuwaay ñu ngi lay ziar bu baax a baax ñu ñëwaat tey fii si cant gi muy première édition bu ñu amal ñu def benn caravane lu waral lii waaw li waral lii mooy mbégte mi ñu am ci sëriñ bi mu doon mbégte moo xam ne maanaam dafa sax ci suñu yàpp ak suñu deret fu ñu toll guddee bëccëg suba ngoon amul na lu ñu def lu dul sant borom Touba kon bu ñu wootee sant borom Touba war nañoo dox wone ne li ñu sëriñ bi defal jaral nañu ndax damay wax ne murit moom amul lenn lu dul jëfal borom Touba di ko sant te jëf gi mooy sant gi mooy jëf gi loolu nag moo waral li nga gis rek waaw loolu moo ko waral ànd ak ay sang yu tedd sama ginnaaw sëñ Abo Mbacke fi ak ay kilifa yu bari bari yoo xam ne te yàlla dogal na ñu ñëw ngir bis bi te sama jëm mu yëkkati wu leen ndax man baaxuma ba man leen la yëkkati waaye Serigne Touba moo leen yëkkati moo leen jaral saa bu ku woote ngi Serigne Touba dana la wuy si te sama diggante ñoom doon diggante bu yàgg boo xam ne yàlla rek moo ko lal ak Serigne bi taalibe yi nga gis ni loolu la ànd ak ñoom ci loolu la leen di yar muy liggéey Serigne Touba liggéey te jaamu yàlla di sant borom Touba ba ñaax ba diwaanu Sakiré na la ak tuuti diwaanu Sakiré na këru cantikaay gi moo waral li nga gis waaw di sant yàlla rek. mu doon première édition bi nga amal tey ñu ñaan yàlla ñu fekkee ko ay at yu bare. première édition bi mu doon yaa ngi ciy delloo njukkal ki ñuy wax Serigne. sëñ ma Paade Sylla sëñ ma Paade Sylla borom diwaan doomam moo jur mooy waajuru kii sëñ Baye Abdoulaye Sylla mu doon sama sëriñ doon sama xarit mën naa ne tey ba mu xëyee ci ay yitte la nekkoon waaye bis bi tax na mu jóge Touba jaayante ko ñëw ngir ànd ak man
ngir wane ne ci sëñ Xaadim mi ci suñu njaboot la bokk ndax man sëñ Pathé Sylla laa yaakaar adduna ak alaaxira kon bu may def bis di sant borom Touba dinaa ko ci delloo njukkal ndax lépp mooma Sylla Ngaari Baye Dame lu ma am rek lu ma mel rek moom la di gërëm nag sama sëriñ bu baax si Mouda Abib Sylla moog seen blaat mi ñoo bokk lépp mu samp ma fii Kër Massar ne ma damaa bëgg nga defar ndaw ñi ma ne ko Sylla Ngaari boo nu mayee carte nag doole danañ ko defee ni nga ko bëggee waaye ñun amuñu mënuñu sañuñu waaye ci biir amam ak manam ak sañ-sañam ci la ñu bàddile lii lépp li ngay gis waaw loolu lépp ci la lii xewee. ñu jëm ci programme suba bi nag. waaw programme suba bi xam nga tey moom des na sax ndax ci kanam tuuti cant yi war naa tàmbali. waaw ñenn ci diwaan bi dinañ si kar ku ci mel ne kalaamu 22 dina fi si kar tey waaye lu jiite loolu sëriñ Cheikh Ndoye Baye Fall dina fa jiite Sam Fall goo xam ne dana dem ba 23h tey jii suba la bisu mag bi incha allah taala ci kàttanu suñu borom mooy bis bi nga xamante ne sëñ Cheikh Fan Ndiaye laa ko tuddee muy xalifa sëñ Pathé Sylla dara jàlle ko sëñ Modou Kara Sylla diwaan dégg nga bisu tey ji nag maa ngi ko tuddee sama xarit te xoolal mooy ca nga gis moom mu jiitu ci kanam di xaal la sëriñ Xaadim Fall ak woy fam moo ko may lii xam nga bis boo xam ne yaa ko moom ba noppi nga jiitu di xaal mbooloo mi ak taalibe ak yaram moo ko may lii te man nag moom ba ñuy tu tànk ba ñu magi tànk ñooy ànd ñoo defandoo lépp moom laa ko tuddee waaye jëmm ji moom laa ko dara jaale monsieur Abdoulaye Sylla ak Serigne Jamal Diouf moom it ab seex la boo xam ne ab Baye Fall la boo xam ne maam Serigne Fall donc moo ko ñor ñu xam ko ci yar ndaw ñi ak di leen defar loolu moo tax li ñuy defar borom Touba Baye Fall faaw ñu am cër bu dee sëñ Xaadim Fall sëñ Bass alxuraan moo ko yar moo ko defar lépp kii boo ko ne jàkk xam ne Baye Fall la Serigne Jamal Diouf ab Baye Fall la man mi Baye Fall la noonu la demee. kilifa gi ñu ngi lay ziar. nu ngi lay ziar bi. ginnaaw bi ñu la nuyoo di la jox sa wàccuwaay ñu gis bés bi tey sëriñ bi dara jaale ko say wayjur loolu nu mu leen def tey. maanaam li mu def tey def ko waa kër borom Daaru def ko waa kër borom Diwaan Sylla def ko waa kër maam Cheikh Rahima Fall Babul Mouridina def ko ñëpp ndax sëñ ma Pathé Sylla daa bokk ak ñëpp ndax nungu naa ci sëñ làmmiñu sëñ Amdi Modou Mbenda xalifa général Baye Fall mu ni ma sëñ Abdoulaye ma ne ko Mbàkke mu ni ma xam nga kuy nijaayi sëñ Amdi Modou Mbenda Fall man nijaayi sëñ Modou Fall Mbenda ma ne ko déedéet mu ni ma sëñ ma Pathé Sylla diwaan maanaam sëñ Xaadim def na loo xam ne nii lim def yàlla la yonente bi la Xaadimal Moustapha la maam Cheikh Ibrahima Fall maam Modou Moustapha Fall la maam Pathé Sylla la ndax ñun waa diwaan Sylla ñun waa kër Cheikh Pathé rawatina man mi fi njëkk teewal fii waa kër Cheikh Pathé ci ndégalul sëñ Mouhamadou Abib Sylla ak ndégalul sëñ Modou Kara Sylla suñu jawrin ak ci ndégalul sëñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye xalifa sëñ Pathé Sylla ak ci ndégalul sëñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ni mooy xalifa maam Thierno Ibra Faty Ndamal Daaru maanaam def na loo xam ne am na tàmbaliwukaay te amut fu mu yem. waa ami internet STV loolu lañ leen indiloon tey fii si cant gi ci kër sëñ Xaadim ñu amaloon benn caravane bi mu defoon fii diggante fii ba marché Kër Massar loolu lañ indi woon tey kon xam naa ñu dem ba beneen yoon incha allah jaajëf.